sëñ Abdou Samad damaa xamut gan xasida la dafa am ku ne shaxsun takannafahu thuraya wathara فالجسم كون من خصيص القرمد والروح كان نشوؤه ونزوعه من ذلك الملأ العلي الأمجد فيحن ذاك لأرضه بتسفل ويحن ذا لسمائه بتسعد والمرء بينهما مخافة فرقة ونوى قذوف في المقيم المقعد لول لا سيغ توبا واخ دا فا ام كوني نيت يالا داكو بند ci yar ban bu joge ci suuf ak ruu gu jóge ci yàlla bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf tax lu ñaaw rek lay def ndax day dellu ci cosaanam ruu gi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boromam su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi lee di ko ñoddi lii di ko ñoddi moo tax Serigne Touba loolu la wax sunu borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu waaye bokkaali wuñ la kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara bu leen ko jàppee njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko may leen ko te sunu borom tabaraka wa taala sayidina isa bi mu layalee boppam la ko ca yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee jéggal naa leen te da ngeen di tabbi àjjana kon nag Serigne Touba bi nga xam ne ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar layal leen yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaya wa nihaya abul fida ibnu kathir moo ko def al juz'u thani paas bi nga xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la lii bay wax ca la ne yonte yàlla Isa dafa laaj yàlla ne ko luy Touba mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp léppam ajjana la xetam day mel ne misk cakkaam mel ne junjeer ku ca naan dootoo marati mukk yonte yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci mu ne ko mënta nekk dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan yow nag duma la rey dama lay yéegal fi man su ma demee ba ci mujjug jamono ma delloo si la addina ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonent boobu ma lay wax su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan da nga leen dimbali it ci noonu yàlla ya ñuy dajal ci jamono nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli ndax dañoo weesu foofu tayit yonent du dikki seen gannaaw seenub yonent mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu mu ne ko de xeet lañu woo xam ne seen kilifa ahmadu la tudd ñu am yar la ñuy doon ñu teey la ñuy doon waaye man yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah dañ koo fonk ca laa leen di tàbbalee àjjana boo demee àjjana ñoo cay gën a bari loolu mooy noonu mu am nag loo xam ne danoo waral delloo Serigne Touba njukkal ndax dafa am lum nu defal dafa wax ne yéen sama ñoñ bu leen jàq bu leen tiit ci àddina ci àllaaxira danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet fu muy dëkk te kuy rey buur teggi leen loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo mooy bañ koo booleeg dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu